buñ dem see nag ci surtout lu mel ne njubug mu gën a yéemoo li njubug dañu wax ne yonent Yàlla Isa alayhi salaam ci mu daan tabax ci bant su ëpp muy naaw ñu ne dañ mel ne njubug mu dellu si tawxiid wéetal yàlla ndax buñ ko seetee amul benn dara lu mu xeetoon wala lu mu ñëwoon xeetu boppam la bokkul lépp ak ni ak dundal yi am ween wala dundal yi am dund di naaw bu seetee mën na ne jeex la gën a ñëwoon ndax ay jën la am ween la am day nàmpal te day jur du neex day naaw te amul dund mu seet laa am laata ni loxo bu mel ne loxo ci ay pexe ko moo nekk ci biir laata bu ñu gisee der boobu xam ne moom lañ naawee dañu daal di gis nag loxo bu mel ne loxo bi loxo bi xasat bi ba ci ceeb bi nga xam ne lenn la ci leen ni suñu borom yi tabaraka wa taala loolu xam-xam si ñëpp kiiwam mooy teg ci loxo dafa mooy teg ci laax kon mu am laax am loxo am tànk muy leen rek ci biir lañ koy jaar te loolu yi neexul daanaka du gis lu am solo te buy jaar ci ginnaaw ci biir bi day gaaw gaawaay boo xam ne mën na dal ci kaw dara wala mu weesu li muy wuti wala du ko gis. parce que day naan guddi lay dox ay insectes yi lay dundee leen yeeg gunóor yu sew yeeg yooyu bu daal ci suuf lii mu ci mu war a lekk wàcc ci suuf balee naa waat day yëg ci lu mel ne ëkk wadde ca kaw mel ne day daanu balaa fi fees ak ngelaw mu soog a mën a naawaat ci kaw fii naaw li muy gaaw day naan ubbi dënnu bi di xool ni muy gañee ci lëndëm bi ci kanam lëndëm bi weñ yeeg gataar yeeg gunóor yeeg yooyu yëpp mu di ko xool boo ci suuf di xool rek day raam nga xam ne bu ñuy wax radar ñoom ñu dugg ànd radar xam ngeen ne ñoo gis avion yi naaw ci jaww ji daal di ci la njubug li nga xam ne moo raw radar sonar la ñu maanaam li nga xam ne mooy parce que signaux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir géej gi li leen di gis ni radar bi gisee avion yi naaw ci jaww ji noonu yooyu njubug bi yu mel noonu la amee sonar gaaw boobu ci biir lëndëm bi muy xool loolu te du daal ci kaw dara du daal ci kaw gët du daal ci kaw baatu garab du daal ci kaw lu koy lor ci maanu yàlla la bu daal di ñu dem fokk bët yi lokki ko na mu daan naawee fam daan jaar lay jaar la fa mu jóge def ni jibal rek mel na ko ko doon gis loolu jàpp nañu njub ay njub ci nekk yeew ay jën yu sew mel ne ay xaaw yi taxaw yi galañu yi gën yu bari parce que bi ñuy naaw bu ñu dal ci benn bu ci dal ci benn di gaaw di naaw naawaay bu gën a gaaw bi demee ba ci jamono électronique la doomu aadama soog a teewante léegi ñu xalaat bu ñu seetee ne ñu doomu aadama fukk ak juróom-benn ci ay dëgg-dëggaat ci baat bu ko jëlee suufee dootu ko mën a dégg bu weesoo ñeenti junni dem ci seconde dootu ko mën a dégg njugub loo xam ne dana dem ba ay ñeent ci junni ci benn seconde noppam mën na koo dégg ba nga xam ne moom baat bi nga xam ne moom lay sànni nit ki du ko dégg danga dem ba xam fu mu def lu mu def ci loola te ko bu muy génnoo njugub bi dana ko mën a dégg moom ak ci dégg boo xam ne doomu aadama bi mën koo dégg moom dana ko dégg ba nga xam ne ci lay jibal dana xam ne tam distance bi ci gaawaayu te ko boobu jóge foofu ba du mu jóge ci waat ci moom
kon téeméeri junni ci ay dëgg baat bi nga xam ne moom la jëm ci di sànni ci kanam ngir xam li ne ci kanam ngir bi nga dalee wala jëm ci wax xam ne baat boobu doomu aadama mënu koo dégg loxo mënu koo dégg mënu la dégg itam bu ñuy dégloo ci ci loolu lañ ñuy moom nga gis ne kon gaal bi nga xam ne gaalu xare la su ma nee maanaam gaal yi ñoo ci biir géej gi jëm ci war koo bët sonar dañuy jëfandikoo xam ne sonar boobu ak radar bi ñu ko inventé léegi bu ñu koy wàññi parce que ak ay tukki lañ koy wàññi te bi mu amee sonar boobu ay millions yi at la boobaat léegi nga gis ne kon doomu aadama yi bu fekkente ne nag ñu ci boppam ñu ngi koy jàng ñuy xet loo xam daañu ko ay millions yi at soog koy xam te fekk amoon na bu kenn xamul am ci ndundat yi ñu gën a sew ñu gis ne kon suñu borom ñu mu bindee nature bi ci xeer ñaay bi mën na cee def lu nekk loo xam ne nit mënu koo xel xam du ko jox du ko xalaat ba ne lii war na maa am wala lii kon weer di dara ñàkk xam-xam la weer di dara ak ñeneen la weer di dara ñu def li ñuy wax aventure moom la